dal leen ak jàmm ñu xëy taxañ yéenekaay xëyndoo tàmbale ko Le Quotidien yéenekaay mi di kaat di jàppante yu métti métti yi am foofee naka ca Mbambilor yéenekaay bi ne askan waa fépp nag janoo ko takk derrière yéenekaay bi xëy tuddee ko nii Mbambilor af safara dëgg nag moo fa dal dee jib ndax manifestant yooyu nag dañoo opposé wu maanaam lànk ab lotissement wu 22 hectares boo xamante ni si ñu ngi ko bëggoon a amal seenu diwaan boobee loolu la ñu lànk ne duñ fa amee ndax itam seen suuf soosé duñu nangu kenn di ko caxat-caxatee di ko jox ñeneen mairie ba moom jal nañ koo saccagé yàq nañ ko ay blessé ñu amee gaañu-gaañu bëri am nañ ci waaye ñoo xamante ni si yoon teg na leen loxo niki démb tàngoon na jër naka foofee naka nga xamante ni si moo de ca Mbambilor ndax seen suuf sañu bëgg a caxat-caxatee la ñu ne na duñu nangu kenn ku ko dal di yóbbu leneen lu ñu yóbbu naka ci L'Observateur moo di nag Ousmane Sonko nag ak retrait fii su parrainage ana lan moo tax rek DGE dal dee éconduire maanaam dal dee dàq mandataire bu Ousmane Sonko niki démb ndax lankal na ko ne du ko joxagum li nga xamante ni si moo di ay ficham leader de ex-Pastef boobee nag nekkagul bu nëgë nag si liste électorale yi gannaaw naka bi yoon dal dee atteen li nga xamante ni si moo di mbiru Ousmane Sonko waaye bu nëgë nag mbir ma moom njawa ngay desandiw xambe ndax naka seenu fiche moom mënaguñ koo jot avocat yi naka ñoo ngay alerté président Macky Sall ñu dem ci enquête yéeni kay wax ci enchère naka objet naka yi nga xamante premier président du Sénégal Léopold Sédar Senghor moo ko memoon la mémoire de Senghor naka sué état bu Sénégal nag affiché na bëgg-bëggam nag ngir fexe rek booleem objet yu Senghor moomu nag delloo ko si réewum Sénégal ab kër ab maison yoo xamante ni si lépp nag léegi nañ ko comme personne foofee ca camp naka yéeni kay bi ne Colette Senghor héritage nag ak obligation fexe rek ba préserver ay testament bi nga xamante ni si moom lañ fi bàyyi woon yéeni kay bi xëy na see fësal lu bëree bëri refus d'exécution des éditions de justice naka qui lui sont défavorables l'état dans le maquis naka du non droit naka yéeni kay bi ne fi ñu toll nii gars yi salfaañe nañ ak yelleef Ousmane Sonko la waroon a jox ba léegi joxaguñ ko te loolee moom du dëgg du yoon nag ñu wax ci yor yooyu yéeni kay mi nga xamante ni daanaka dafa jàpp ne article 47 bu code électoral bi naka jàpp leen gars yi dañ ko dal dee salfaañe ndax fi ñu toll nii naka mandataire bu Ousmane Sonko dañ koo lankal ne fi ñu toll nii du jot naka parrainage am boobee waaye naka loolee jàpp nañ ne du dëgg du yoon loolee tax naka Sud Quotidien ne fiche parrainage boobee DG bi éconduire maanaam rek dal dee dàq ayib dafe yéeni kay bi ne Sonko bu nekk ni naka mu ngi si banc de touche bi Sonko bokkagul ci pomme ndax boobu ak léegi nag listam moom turam feeñagul fa te ay fiche am jotagul ko Walfadjri la mu gis nee na loi mi moom piéti nañ ko maanaam jogati nañ ko lépp la nga xamante ni wax na ko ne gaa yi amul si lenn loo xamante ni sàlloo nañu ak moom source a ne Aïssata Tall Sall naka gannaaw ba mu jógee ci affaire étrangère naka ñu indi ko ci ministre de la justice moom naka tàng na jër fësal na ñeenti axe yi nga xamante ni moom la nar a liggéey bokk na ca ba ca gën a fës fi ñu toon nee na naka ay bësam yu njëkk nag la muy njëkk a dem moo di fexe ba commenté inspecteur général naka des affaires judiciaires mu fexe bu wax rek ci li nga xamante ni si moditation yàgg bi maanaam naka ñiy tëdd si kaso bu yàgg te du kenn du leen atte loolu de mooy fulla ji turbine yéene kaay ne fi ñu toon na objectif parrainage bi naka booy xool daanaka dañuy filtrer waaye itam di éliminer ay adversaires yoo xamante ni si mënees nañoo bokk ci élection yi waaye lu mu ci doon lu ne naka attekat yu faree ci CEDEAO ñoom ànduñu si boobee loi naka loi parrainage ab violation jëm ci carte bi nga xamante ni si moo di charte africaine de la démocratie yéene kaay bi turbine fi ñu toon ne gars yi nag li ñu bëgg moo di rek naka daal dee salfaañe fexe rek bu am ñoo xamante ni daal leen ci jëlee lu mu ci doon lu ne naka yéene kaay bi xeer na samp ab laaj ne ndax éducation njàng ak njàngale ci réewum Sénégal ndax priorité la ci réewum Sénégal ndax fi ñu toon ni gouvernement bi daanaka booy xool enseignant maanaam ay jàngalekat nag la ca manqué moom dafa bëri lool bu gars yi naka yéem leen la yéem gars yi kay le mandat yéene kaay ne na fi ñu toon ni ki nga xamante ni si moo di Karim Wade gars yi ne na naka mu ngi ñëw pare na takk na ay valise am fi ñu toon ni naka daanaka tukki rek ñëw si Sénégal rek moo si daal dee des si élection yi nga xamante ni ci lañu jëm ay Karim Wade chaque jour mu ñëw kañ la egg si tàggat yaram ak suñu làmb yéene kaay Tapha Tine Eumeu Sène ni ki fukki fan ak ñaar ci weeru novembre yéene kaay bi di suñu làmb xëy na naka samp ab laaj nee na Eumeu Sène ban choix tactique la war a teg rek ba jàkkaarloo ak nga xamante ni moo di le Géant du Baol lu mu ci doon lu nag làmb la boo xamante ni si lu ne mën na cee xew ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg